mangoog li ci yéene kaay ñu fas yéene ko door rek Walf Quotidien yéene kaay bi delluwaat ci ndajeb conseil des ministres gi woon keroog fa la njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle ne ci lu yàggatul dañu soobu ci renégociation maanaam càmbaraat contrat stratégique yi nga xamante ne amoon na ci nguurug Macky Sall ga woon lépp la ñu bëgg a tegaat ci taabal ji saytuwaat ko waaye nag professeur Patrice Badji jàpp ne saytu googee du yomb mun naa jafe lool ci nguur gi maître Boubacar Kane jàpp ne état bi sax mun na ci am jafe-jafe ndax lay wundu yooyu le contrat yoo xamante ne daanaka tënk nañ ko ba noppi pour nga taxar ñi ko mun ko tegaat ci table ji mun naa jur gàllankoor geneen mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien Sud Quotidien ci jamono joo xamante ne nguurug Bassirou Diomaye Faye amagum na lu toll ci téeméeri fan ci bopp réew mi téeméeri chantier yi tege liggéey ba cay xaar njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yéen bi ne Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi war a jàkkaarloog taskatu xibaar yi ëllëg ci samedi gi ngir dikkat ci téeméeri fan yooyu le yéen bi ne laaj ak tontu fas yéene dox digganteem ak taskatu xibaar yi yéen bi di 24 heures ne téeméeri fan yi jàll na ci ndorteel nguurug Bassirou Diomaye Faye waaye nag ci jamono joo xamante ne askan wi yàkkamti nañu lool nguur gi gindi leen ci corps de contrôle yu état bokk na ci rapport yi fi jotoon tukkee ba tey askan wi xamaguñu li xew ci fond force Covid 19 yawoon ak jalgateeg luubal gañu ne amoon na ci ak ñeneen ñuy jota luubal alalu réew mi ñooñee ba léegi kenn xamaguñu fa ñuy féeteeg seen dossier fanu toll yéene kaa bi gis ne demande sociale la ci jamono ji askan wi koy sàkku leneen ci 24 heures bokk na ci njiital OFNAC Serigne Bassirou Gueye xamle ne mu ngi sàkku ca ñëwoon ca nguruk Macky Sall ga woon ak ñi fi tey ci nguruk Bassirou Diomaye Faye ñi fi am ndombal tànk te yoon bëgg a gindeeku ci seen moomeel ak seen alal nañu dem ca OFNAC def déclaration de patrimoine mu ngi ci yéene kaa bi di 24 heures yéene kaa bi di Le Quotidien ne téeméeri fan yi nga xamante ne gannaaw buñ ko falee ci boppu réew mi defagum na ko ci ndoddu Sénégal projet gañu doon tudd daanaka rupture amul ci bile projet yéene kaa bi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee ci jamono joo xamante ne premier ministre bak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ñoom ñaar ña nga wéy di yeewoo ca hôtel ya yéene kaa bi ne ana kañ la rupture di am bokk na ci wàllu audit ak justice ak diplomatie ay chantier yu mag yoo xamante ne ñooy xaar njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak nguuram yéene kaa bi di Le Quotidien Ousmane Sonko premier ministre daanaka nëbb na njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye na mu waroon a feeñeek na mu waroon a fëse wu ni ndax premier ministre am Ousmane Sonko yéene kaa bi di L'As mu ngi ñu dégtal njiitu réew Bassirou Diomaye Faye ak exercice ga koy xaar ëllëg ci janoom ak taskatu xibaar yi du yomb bu ñu sukkandikoo ci Ngagne Fall mi xam-xamam màcc jëm ci wàllu communication ne lépp a ngi aju nag ci communication bu palais bi ban xàll la ñu fas yéene jagleel njiitu réew mi boobu tegee tànkam ci wàllu googee daanaka mun a gindi askan wi ci lu bare bari yéen kaa bi di L'As moo ñu ko yëggee yéen kaa bi di Source A ne lu jëm ci cool assemblée nationale ak règlement intérieur gañu ne jàggagul ba tax na Ousmane Sonko mënu faa dem yéen kaa bi ne Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi jot na cee dalal Mame Diop di njiital assemblée nationale ña ngay waxtaan ndax fii leeg fukki fan ak juróom daañu teg lu leer nañ ci assemblée nationale jagalaat googule règlement intérieur ngir Ousmane Sonko mun faa dem. yéen kaa bi di critique ne dem na yoonam fas yéene xàll yoonu boppam moom ministre gawoon ca nguurug Macky Sall gawoon Doudou Ka lay wuyoo bana APR woon na ginnaaw APR yéen kaa bi moo ñu ko yëggee bés bi le jour ne ci jamono ji mun nañoo jàpp ne xëy na bés ñëw Karim Wade dellu soit ci réewum Sénégal ñu ngi koy laam-lameek di ko rumbandaat ci jamono ji soreetul léegi mu yegg si yéen kaa bi ne bu yeggsee nan lay def ak nguur gu bees gi fi ne ndax day ànd ak ñoom ci élection législative am déet Robert Bourgiek la mu waxtaan ak Amadou Ba ñoom ñaar yéene kaa bi xëy na ko faram-fàcce yéene kaa bi di yor gi ne ba tey jafe-jafe marchand ambulant yi ca xolu Ndakaaru ca Dakar Plateau gannaaw bu ñu leen fa yëkkate Alioune Ndoye maire ba xam le ne daanaka kayit ga ñu jot ngir war mun a wéyal liggéey googule duñ ci deltu ginnaaw dañ ko amal réew mi quotidien ne déguerpissement moom yooyu le day wéy Alioune Ndoye maire bu Dakar Plateau mooy ki ko xam le sàkku itamit ci Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi ñu gunge leen ci liggéey googe ci jamono joo xam
xamante ne marchand ambulant ñu ngay sàkku waxtaan am seen diggante kilifa yi yéen a bi di la mandat ne yi la déguerpissement bu dakkul mun naa dem sax ba indi daanaka fantasiro ci diggante nguur geek ndaw ñi rawatina marchand ambulant yi mu ngi ci yéen a bi di le mandat yéen a bi di turbine xëy di ñu jàngatal tolluwaay réew mi ci wàllu koom ak secteur privé gu na sax lool bokk na ci tamit daanaka liggéey bi demeetul noonu ndool gi tàmbale law ci mim réew di Sénégal yéen cabinet ci jamono joo xamante ne boo demee ci kaw gi metti na lool leneen lu metti waa gëm sa bopp ci biir yéen cabinet turbine bokk na ci ñañu bedde télévision bu Bougane Gueye Dany ci janoom ak taskatu xibaar yi Bassirou Diomaye Faye daanaka boole wu ca waa Sen TV loole nag Bougane Gueye Dany àdduna ci biir yéen cabinet turbine moom dina fas yéene janook taskatu xibaar yi dimanche gi ñu jëm moom jiital gëm sa bopp yéen cabinet direct news ne lu jëm ci xayma gi ANSD def yàggut ci limu doomi aadama yi ne ci Sénégal lam ca jot xayma rawatina ñi fekk baax ca bitim réew te di yeewoo fii ci Sénégal lu mu xamle yàggut ne étranger yooyu le daanaka seen lim boo jëlee guinéen yeeg capverdien yi seen lim toll na ci 207 000 waaye nag loolee wute na lool ak li am ci jamono ji ndax limu guinéen yi fi yota yeewoo ci xayma toll na ci ñetti million bu ñu sukkandikoo ci Mouhamed Yassine Fall mi ko xamle te yàggul dara RFI def na ceeb dossier ci weeru sulet 2022 ne ñetti million ci ay doomi aadama yu fekk baax ci Guinée ñoo ne fii ci réewum Sénégal yéen bi di stade xëy di ñu dégtal Ligue des champions ak Euro 2024 googee sax final ga war a dox ci diggante Angleterre ak Espagne laaj daal di sampu jëm ci Bellingham mi ñu ne ci jamono ji am na nu muy gagné googule final dina doon joueur bi gën a jege Ballon d'Or mu ngi ci yéen bi di stade mi ñu xëy dégtal Bellingham mbokk yi yema fu ñuy jeexale xibaaru suba si ci tënk ci yéen kaay dañ ci dikkaat. kenn dootu leen ko présenté ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100% Maulana Cheikh Ousmane Touré nag gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni mbokk yi Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu tension wala ulcère kuli wala ndoxu siti diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan day faj rhumatisme ak estomac nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na ndax lu tolloog Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni mbokk yi fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bii nag ndax li nekk ci biir nee naa la ñam xam la yow mii di góor day renforcer say muscle yokk sa kàttan may la doole boo dee jigéen mu yokk sa ay hanches jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii nee naa la céréale magique bi nag ñi ko jotee utiliser ñëpp ci gis résultat ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tivaouane Peulh Kër Massar Apix numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18